بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكو نيغا خامني ييناي اندا نون دي ني توب دي ني دبلو تي سونو تفسير بيغا خامني موم لا نيو عمل muy tasek aljuma bu nek ñi leen di nuyu leen ziyara seen mbokk seen xarit Mohamadou Boussairi del ci waat nañu ci suñu tafsir bi nga xamni mom lañuy amal aljuma muy tolok ñenti waxtu ci euro Dakar wante muy tolok joom ñetti waxtu ci euro Dubai ñi ngi yemon nak ci surat al-qasas ci ay juroom ben fukkel ak juroom في يالا دي وخه فاذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون ليكفروا بما اتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون يالا فيخني يفيري لا يخني يفيري نيوم فاذا ركبوا في الفلك يفيري دي بونو ييغي تي غالغي nek ci leggu geej wa manam yefere la yalla yalla lay wax yefere yi nga xamne ñom buñu jaxlé ak luñu nek ay yefere buñu jaxlé daadi am tawhid sas yalla lañuy wo bu sen jaxlé jexé nak ñu daadi continue ci sen bokalé gi nekkon yal di wax ci ñooñu daani ñooñu def fa ida rakibu fil fulk ñom de buñu yegge ci gal gi da'u Allah mukhlisina lahu ad-din dañuy wo yalla di ko ñaan di ñaan yalla di ñaan yalla dong lay ñaan di selal nak ca lañuy def dañ ci selal lol di ci selal di ko selalal yalla subhanahu wa ta'ala فلما نجاهم بلن يالا مسلين الى البر مسلين تي جيري جي مانام بون اكسي بون نيكي تي گيج جي با گال گي نگلاولي دم با مان كو لول بو كو ديفه نك گال گي دنگي دنگي فوني مو جيم فا كيغا خاني موي داوال گال گي مانوتولا تي گال گي مانوتولا ديف دارا nga xamni gal gi mom mi ngi ci wajta yu lap nit ñangi bëgg lap nga xamni da fay dem ba ndox mi di bëgg duggu daal demat ci benen bor fofu ñom yalla dong lay wo yalla kess lay wo buñ démé ba gal gi daali jup nak daali nek daali stable ñu daldi wacc dug ci ñu dem ba ag fañ jëm daldi genn geej gi continue seen bokal gën doon def daan ah bu lu won ak diw légui nak ñom ñang koy jëj ñom kaleen sofé dunni yalla la wanti diw lañ koy sofé lañ koy jëj man dal sensé wala sen keneen dal ko dul yalla yalla di wax ni fa idha rakibu yefir ñom buñu yegge fil fulki ca gal ya ñom dal da'u Allah dañuy wo yalla subhanahu wa ta'ala di ko ñaan di sakk ci mom ak xettal ta buñ koy def nak mukhlisina lahu ad-din da ci andak ak selal gu mat sekk nak falamma najahum bu len yalla musale nak indi len ci jeri ji ila al-barri ci jeri ji idahum ida ci mbettel rek hum ñom yushrikuna ni bokale fi dañuy taxaw tuti mu am dañ ci xawa jaxle tuti dafa melle bokale kat yu ñeek ye ñoo tane bokale kat yi nga xani moy bokale kat jamono ji ndax bokale kat yu ñeek ye ñom bo
buñ mësaan jaaxle ci géej gi yàlla la ñuy ñaan kese di sellal ci ñaan gi. Ah bu fekkente ni nag yàlla musal na leen ñuy soog a continuer seen bokkaale yi, wante bokkaalekatu jamono ju nuy def ñoom buñ nekkee ci neex, buñ nekkee ci mbégte di bokkaale di ñaan keneen ku dul yàlla, buñ demee ba jaaxle daal di woo seen commencé di woo seen sëriñ si, di woo keneen, di woo ñeneen ñu dul yàlla. Duñu woo yàlla de, ñeneen ñu dul yàlla la ñuy woo. Moo tax benn waaye dafa ni laqad saalul amwaata waqta kurubihim wala siyama fil fulki fi lujaji lbaxri fazaadu ala shirki l awaili. Kon dafa mel ne bokkaalekat yu njëkk yi ñoom ñoo gën demin, ndax bokkaalekat yu njëkk yi au moins que ñoom buñ dee buñ nekkee ci jaaxle dinañu tal yàlla, yàlla lañuy ñaan. Ñoom kañ lañuy ñàkk ñaan yàlla? Buñ nekkee ci mbégte, waaye bu nekkee ci jaaxle. Kon au moins que ñoom xam na ni yàlla rek ka mën, wante bokkaalekatu léegi ñoom bu nekkee ci jaaxle woo keneen ku dul yàlla, bu nekkee ci mbégte di woo keneen ku dul yàlla. Moo tax waa ji ni wa zaadu ala shirki l awaili id daaw siwa allahi fi xaali raxaai wa fi durri. Yaani ñoom de li yàq furu bi ma aateenaahum, laam gi nekk ci li yàq furu la ñuy wax laamu taaqiib. Maanaam daal la ñuy mujj daal mooy li yàq furu ñuy weddi, maanaam la ñuy mujj ngir maam di weddi, du laamu taali laamu yàq laamu taaqiib la. Lay mujj daal di weddi bi ma aateenaahum ci li nga xam ni jox naa leen ko ci ay xéewal. Maanaam yàlla subhanahu wa taala boo ko santul ñàkk sant gi xéewal la, yàlla boo ko santul ñàkk sant gi xéewal la. Yàlla daa ni waliyatamattau, bàyyi leen ñuy noos di xéewlu, ñu nekk ci seen loolu nañu noos di xéewlu, nañuy bànneexu. Wante nag fa sawfa ya'lamuna, xal set nañoo xam, dinañ xam. Am na fu yàlla di wax ni afa amintum an yaxsifa bikum janiba al barri aw yursila alaykum xaasiban thumma la tajidu lakum wakilan am amintum an yu'idakum fihi taratan oxra fa yursila alaykum qaasifa min alriixi fa yuxriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alayna bihi tabian. Maanaam yàlla day wax fi ni yéen ni ah yéen bu ngeen nekkee ci géej gi di bëgg a lab di ñaan yàlla rek, même sax booyeen labul yéen a ñaan yàlla, yàlla yàlla musal ba buñ lab, yàlla yàlla musal buñ lab. Ba wàcc nag géej, ba wàcc géej gi ñëw ci jéeri gi fàtte loolu. Yàlla ni waaw yéen xanaa yéen da ngeen a yaakaan yàlla ci géej gi rek la mën a dara? Ci jéeri gi yàlla ci jéeri gi mën na leen a suuf ci suuf, maanaam mën naa digal suuf si, suuf si xar ngeen dugg ci suuf, loolu mën naa nekk. Am amintum an yaxsifa bikum janibal bari aw yursila alaykum xaasiba min alriixi, wala ci jéeri ji ngeen nekk yàlla yabal ngelaw lu tàng lu metti, ngelaw mbugal moo xam day ànd ak doj, ngelaw bu dikkee faagaagal le di yàlla du ca géej gi la mën a labal di. Wala yéen bu ngeen génnee géej gi commencé di bokkaalaat benn bis yàlla dana leen delloowaat ci géej gi, te bu leen delloo ci géej ga mu daal di leen di yabalal ngelaw lu metti, ngelaw loo xam seen gaal gi dootu ko mën a dékku, ngeen daal di la. Maanaam di bokkaalewaat, di bokkaalewaat moo ko jëru. Bu fekkente ni bu la yàlla musalee nga génn di bokkaalewaat, jëru ko di yàlla nee na jëru ko, ndaxte man bu ma la alagul ci géej géej ala ci jéeri ji rek, kon jërul ngay bokkaale. Wante ñooñu sax ñoo tane ñi nga xam ne ñooy bokkaalekatu léegi, ndax bokkaalekatu léegi ñoom ca jéeri gaag, ca géej gaag, ca mbégte maag, ca jaaxle gaag, lépp ñoom ña ngay bokkaale. Ñooñu ndegam ñooñu la yàlla di tëkku nag. Kon ñi nga xam ne même bu ñu jaaxlee keneen lañu wokkul yàlla, kon keneen taxul, kon ñoom ñoo gën a doy waar, ñoom ñoo gën a doy xalaat. Moo tax yàlla ni wali yatamattau fa sofa yàlla mun. Yàlla di wax ak waa Makka daal ni awalam yaraw,
أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. يلا ني أولم يروا خنا ومكة كسنو خيول يمن دفل خنا جزي خيول يمن دفل خنا جسنو كابكي نما دف سيكوريتي بما دف في مكة خنا جسنو سيك خنا جسنو سيكوريتي بما دف في كابكي ومكة دك يور مكة يب نجاي خير نجاي جل نت نفي نجاي سونغ أي نت دين خير وانتي جسوا كن سونغ كابكي كن مكة كن مسكو سونغ خنا تا أبراهام تا أبراهام أكسيول amul ben manam kir wala ben kurel gu ñew songu kaaba ki commence di yaq te nak ñi ngi songu yeneeni nit ci yeneeni rew ci yeneeni dekk yo xam ñoo war kaaba ak mo tax yaal ni awalam yaraw anna ja'alna haraman amin xana gisunu ni defna kaaba gi muy mu am koolute go xam ni dara du ko jégué lepp dafa am sécurité disoni moko sécuriser wayutakhatafu an-nas min hawlihim li nga xani mo len wër ñom lepp ñang fa ñay songu nit ñi ñay ray nit ñi lo ñang koy def nit ñi di agresser nit ñi yeen nak ken laal len xana xewal gog mu len ci bayyi xel afa bil batil yu'minun ndax ñom dañuy gëm ay neen di jaamu ay xërem di sanni fele tawhid di gem ak kefer wa bi ni'matillahi yakfurun ñuy weddi xewalu yalla yalla boko santu rek weddi ngoko wax yalla ni la in kafartum la azidannakum la in shakartum la wax ñu balu la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi la shadid afa bil batil yu'minun wa bi ni'matillahi yakfurun yalla ni wa man azlamu ممن افترى على الله كذبا او كذب بالحق لما جاءه اليس في جهنم مثوى للمتكبرين يعني ومن اظلم كان مو غنا من توغ ممن تا كاغا خامني افترى دفا فورت اي فورت اي واخ يو خامني دارا اموتي اي فن اك اي فورت ديكو فورت kadiban muy ay fen mu koy fort jëm diko jëme ci yalla manam lolu mu koy askane di fortu ay fort diko askane la yalla te yoy yep ay fen la ay creation di créer ay fen diko manam diko askane ci yalla nan yalla wax li yalla wax li yalla te yalla wax ko aw kadhaba bil haqq wala muy ak ku gëna mëna togn ko xamni da fay fort ay fort diko di fortal yalla ay fort yo xamni fen la wala muy weddi deug gi nga xamni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ko ni gannaaw bako ba l'islam deug gi bamu ñewé mu la koy wedd kan mo gëna togn koku kan mo gëna nek ku togn kuy togn koku lamma ja'ahu gannaaw manam lamma ja'ahu bamu ko ñewali bako deug ñewali alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin alaysa fi jahannama khana nekul ci bir jahannam mathwan ak saxway go xamni lil mutakabbirin mi ngi ñeel ñi nga xamni ñoy reey reey yu kadi manam nit ñi nga xam dañu reey di reey reey lu ñoñu am nañu place ca ci jahannam motax sual bi alays lañ wax sual taqriri laaj bo xamni yalla da ci djublu saxal xana jahannam amul ak saxway bu fa nek bo xamni ñi nga xamni ñoko mum ñoy way reey reey luñu motax gis nga reey reey lu mum amul kenn ko xamni xolam bi lu toll ne atom ci reey mi ngi ci muy dugg aljana lo mu tane ko reey ak dugg aljana ñaar yu mu la nek kon kep ko xamne ci sa xol bi yaang ci yeg reey rek bu yeug nga jëm ko rax leg bala di wañu
ak loo gëm-gëm loo dem ak dama ak ay yu baax ak ay gëm-gëm ak ay say sarfeek yi say julleek yi say woor ak yi say aji màkkaak say azakaak yi say naafil ak lépp bu dee sa xol bi feer mi ngi ci ak rëy mi ngi ci nara leer doo ko dem ak doo ko demaa léegi àjjana moom munta nekk. Ku bëgg a dem àjjana da ngay bàyyi ak rëy-rëylu. Ku bëgg a dem àjjana da ngay sori ak rëy-rëylu donte lu toll ne zarra atom. Lu toll ne atom ci réeral bul ko def bul réeréylu bul naw sa jëf te bul damoo ca la nga am le Serigne Abbas wax na ko ci walafalam bi bul naw sa jëf te bul damoo ca la nga am muslul ci lii te bul nangoot di waaja xam ndaxte yii Serigne bi tudd yépp mandargay réeréylu la naw jëf réeréylu la damu ci li nga am réeréylu la ba pare nag luñ wax nga ni maamul lii maa xam lii maa xam loolu mandal ga réeréylu la bul naw sa jëf te bul damoo ca la nga am muslul ci lii te bul nangoor di waaja xam moo tax yàlla ni alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabirin yàlla di tàgg ña nga xam ne ñoo jihaatkat yi yàlla ni walladina ña nga xam ne nag ñoom walladina jahadu ña nga xam ni dañoo dem ji di jihaati di xeexi fii naa ci ñun maanaam ci man yàlla ci samaw yoon ñi nga xam ne dañuy xeex ca yoonu yàlla yàlla nee na ñooñu de la nax di yannahum dinañu leen jubal subulana suñuy ay yoon maanaam ña nga xam ne dañuy xeex ci yoonu yàlla yàlla nee na dinaa leen jubal sama ay yoon loolu la nax di yannahum subulana yàlla dina leen jubal ci yoon wu yiw ci àddina bi wante ci yoon ci alaxira a seen àddina day neex seen alaxira neex ndax yàlla moo ñu la nax di yannahum subulana yàlla daal di tëje saar bi nag wa inna allaha la maa al muhsinin yàlla ko ànd ak way rafetal ñi la rafetal kuy rafetal ku nekk jàppal ni yàlla ngi ànd ak yow ci loo dugg nag moom comme yaa ngi rafetal rek yàlla ngi ànd ak yow dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam wax ko ni ko damaa bëgg nga wax ma ab jëf joo xam ne moo ko defee dem àjjana mu ne ko nekkal kuy rafetal mu ne ko nan laa xe man ndax man kuy rafetal laa mu ne ko dangay laaj say dëkkandoo bul la nee yow de kuy rafetal nga jàppal ni kuy rafetal nga bul la nee yow kuy ñaawal nga doo ko baax de jàppal ni doo ko baax kon say dëkkandoo ñoo la mën a digal ndax ku baax nga wala ku safaanoo mbaax nga foofu la saaru alqasas yam noonee la ñuy duggee ci saaru arruum saaru ruum nag yàlla mi ngi ko commencé bismillahi irrahmani irrahim alif lam mim غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون روم نيو روم نيو رومي اك بيرسي رومي اك بيرسي دانيو مسا خيخ رومي نيوم امنا نيو تيري اهل الكتاب ñoom ay doomi baayu bani israil lañ ndaxte ruum romain yi ñooy njabootu iis benn rab nan iis iis isxaaq moo ko jur isxaaq moo jur iis moo jur yaaqub yaaqub moom meññ bani israil moom mooy israil iis nag moom meññu romain yi kon romain yi ak bani israil ay doomi bàyyi lañu kon léegi ñoom ñoo doon xeex ak persi yi nag persi yi jaamukatu xërëm lañu ñoom ñoo mësa xeex benn bis ba ñu xeexee persi yi gagné romain yi kañ fu mu leen kii ci fi gën a jege place yi nga xam ne ñoo maanaam ci bilaadu cham ci cham jérusalem
wante nak ci place yi nga xam ñoo mom mo gëna jégué arabi fi gëna jégué arabi fofu la doon xexa persi gagné romé yi lolu ci jamono yoonte bi alayhi salatu wassalam la persi gagné won romé yi motax yal ni alif lam mim alif lam mim nak baatu alif lam mim yalla xam limu ci nam kenn ku ne mën ngay wax ni wante dal li ngay wax rek moy allahu a'lamu bi muradi zalika ya bi muradi yalla mo xam limu nam ci alif lam mim mo xam limu nam ci hamim mo xam limu nam ci taha mo xam limu nam ci hamim ain sin qaf mo xam limu nam ci tasin mim wala tasin wala alif lam ra wala alif lam mim sad yoyep wala kaf ha ya ain sad yoyep yalla mo xam limu ci nam ghulibati rum yalla neena gagné nañu not nañu romey not nañu len fan ban place fi aduna al ardi ci la gëna jégé ci souf ci arabi manam li gën bi place bi gëna jégé arabi ci ta bok ci sham fofé fofu nak nenañ digënté jordan la ak jerusalem ñukay wax azerbaijan azriat lay wax ñukay wax azriat fofu moy place bo ñuy nak fi aduna al ard aduna lele dafa firi fu gëna xoot fu gëna day firi li gëna soufé nenañ fofu gis nañ ni ñi nga xamni ñom ñoo xam walu géographie manam walu géographie ñom gis nañu ni place bobu ñu waxe moy place bi gëna soufé ci aduna bi manam souf ci aduna bi nonu bañ ko xolé place bobu moy bi gëna soufé motax ya li fi aduna al ard fa gëna soufé ci souf sa fofé lañ doon fofé lañu gagné romé wante julit ñi am lu leen metti ndax julit ñi romé lañ faral ndax au moins que romé yi manam ahlul kitab lañ amna téré buñ gëm amna ñu diiné donte nak am nañu changer nañ ko mais am nañu diiné mais persi nak ñom ñoy jaamukatu xërmi persi biñu xexé wa makka yéféri jaamukatu xërmi ñom ñoo and ak persi kon légui wa makka mushrikuni di ñaawal ñi nga xamni ñoy julit ñi ndax julé ñom romé yi lañ faral ta romé yi mom lañ ñom lañ gagné ñaar ndax romé ak persi ñaari réew lañ ñaari état lañ yu reuy nga xam yu mag ci jamono jojju mi ngi mel ak tay ngay wax amérique ak londres par exemple wala ngay wax chine wala yu mel non réew yu mag lañ ñooñu yalla ni ñaari réew yoy de romé ñom gagné nañ leen wante wahum fi adl wahum min ba'd ghalibihim sayaghlibuna fi bid'i sinin wahum moñan moy wahum ñom romain yi wahum ñom romain yi sayaghlib min ba'd ghalabihim gannaaw bañu len xexé bañu len gagné sayaghlibuna ñom dinañu gagné kagn fi bid'u sinin moy ci digënté ñetti at ba joom ñetti at moy bid'u sinin ñett ba ñent fi nak Abu Bakar bi ay bu wacce kon Abu Bakar xamna ni romain yi dinañ massa gagné Abu Bakar daal di tassé benno bu nan Ubay ibn Khalaf ab yéfer la Ubay ibn Khalaf yéfer la bonom Abu Bakar ni ko fek bidu sini fek juroomi adde romain dañ gagné de koko ni ko lutax ndax yalla fa ni bidu sinin xam nga bidu sinin man na nek fek juroomi ak man na nek fek juroom ben ak man na nek fek juroom ñaari ak man na nek fek juroom ñetti ak bidu sinin dal moy ñetti at ba joom ñent leg Abu Bakar nak dal koy limiter mom dal di joom limiter ko dal fek juroomi at dinañu gagné persi leg nak Ubay ibn Khalaf dal kon leg nañu tek ñu dal tek ay gilem kenn ko ci nek tek fukki gilem dal ni bu fekente ni manam bu re gagné nañ manam fek juroomi at bu re gagné wuñu xexuñu gañewu kon Abu Bakar mo jox Ubay ibn Khalaf fukki gilem budé nak
gagné nañu bu dé gagné nañu kon ubay moy jox Abou Bakar gilem légui nak bid'u sinin bobu bi nga Abou Bakar dafa gis ni bid'u sinin moy moy fek juromi at bam ñewé waxat ko yenen te bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man da tekna mat ubay bin khalaf fek juromi at yenen te bi ñoko yok ko na ta fek juromi at nekk bid'u sinin la yok yok ñaari at fi waxal fek juromi ñaari at Abou Bakar ñew ci ubay ni ko legui dama ci bëgg yokkat yeneen joom ñaar ak ba par yokkat ci xaaliss yokkat ay gineem mu ne ko waaw legui nak bi nga xamé ndax ta sar bi makala wacc bi nga xamé yoonte bi alayhi salatu wasallam dafa ma ngay dem gaday nak legui li nga xamé mo nekk ci digg Abou Bakar ubay bin khalaf Abou Bakar julil Abou Bakar moy chefu julit ni ganaw yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ubay bin khalaf yéfer la bu bon ma nga safara mom Abou Bakar an aljana mo ma safara actuellement ni lay wax wante ci jamono jojo legui nak ubay ni ko yaangi dem kon ke nak kon legui fek buma la gagné no ma jox sama gilem munu mu da koy tek mu da fek munu ko legui Abdullah la jox Abdullah dom la mom moy garantie Abdullah la jox moy garantie lol fek jurom ñaari at far nak jurom ñaari at yoyé la avant jurom ñaari at ubay bin khalaf mom deena ci uhud ray nañ ko ubay bin khalaf al jumahi ray nañ ko mom ci la demé safara mom légui Abou Bakar jurum ñaari at yoy nak la yalla waxon lol daldi am manam gagné nañu ñu gagné ñu romain gagné persi gagné bu leer nañ comme nako yalla waxew digënté ñetti at ba joom ñenti at persi romain dinañu leen gagné romain gagné leen légi nak ci juromi ak ci digënté Abou Bakar ak Ubay bin Khalaf laata muy am juroom ñaari at yoyé xéxaat nañ Romain gagné Abou Bakar daal di ñëw ci Ubay bin Khalaf ci wa fek Ubay ray nañ ko mu ñëw ci wa kërëm ñu jox ko ci alalu mirage bi ñu jox ko jukki gilem ci alalu Ubay légi bam ko indé ci yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam yëneenti ni ko manam yerenti bi ni ko alayhi salatu wassalam ma joxe ko manam bul ko sarxe ko mu sarxe ko motax yal ni ghulibatir rum fi adna al ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min ba'd lillahi nyalna yalla al amru mbir yep yalla mom lepp min qablu la ñeuk romay di gagne wa min ba'd ak baromé gagné ba paré yépp ci yam lillahi al-amru min qablu min ba wa yawma idhin kéro ba nga xamé ni mom la yalla lam digoon kéro bamuy am moy romé dañuy gagné yafrahu day dina contant lol al-mu'minun junub ñi nak bis bi nga xamné ci romé gagné dafa tombé bis xaré badr bi nga xamné ci la julin gagné wante lolou li gëna wër moy xaré moy Hudaybiya la tombel yafrahul mu'min bi nasrillahi julit ni dañoo contant ci ndimbalal yalla yansuru man yasha'u yalla moy dimbalé ko neex wa huwal azizur rahim yalla moy nga xam moy borom doole ji di dimbalé ci doole ko neex ar rahim yalla moy ñewatul ci yermane ko neex yalla moy borom doole yalla moy borom yermane wa'dallahi lol nak nek nak degu yalla deg bam digon la yukhlifu allahu wa'dahu yalla du yalla du fausé mukk lim dik du ko fausé mukk yalla do waxe abadan wa'dallahi la yukhlifu allahu wa'dahu ولكن اكثر الناس لا يعلمون ولكن وانت اكثر الناس لي اوب تي نيت ني لا يعلمون خمون تي دا فوف لنج كوي يمالي مبوكي با اجوما بي دي نيو ان شاء الله ربي بوكو نيو غودال بو اجوما بي دي نيوي نك ان شاء الله ربي ني كوماسي يعلمون ظاهرا من الحياه الدنيا وهم عن الاخره هم غافلون كون نيغي لن دي تاغو بين اجوما هذا الله اعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.